donc ñu dellu ci beneen ponk bi ñuy waxtaanee bii day jëm ci li ñuy tuddee état financier nag xëy na tur ba moo rëy rek waaye du leneen lu mooy opération yi nga xam ne war nañ ko def bu at bi di jeex war nañu defar li ñuy tuddee résultat maanaam suñu compte de résultat war nañu it defar suñu bilan war nañu it wax lépp la nga xam ne jëm na ci dundinu mutuelle de santé bi ca at boobu en général ñu koy tuddee état annexé maanaam bi nga xam ne day mën a permettre ñu expliquer. Alors waxoon naa ci njëlbeen ni bu ñu laa defar état financier dana fekk ñu matal suñu journal de caisse ak suñu journal de banque. Donc journal de caisse ak journal de banque def naa ni waxtaan nañ ci ba def exercice bi nga xam ne moo ñuy permettre ñu xam ci compte bu nekk ci biir at bi lan ak lan lañ ci def. bu ñu paree ci yooyu nag dañuy doog a ñëw doog a def li ñuy tuddee les états financiers. État financier bi ñuy wax nii nag mooy bi nga xam ne dañu ko allégé nag mooy def nañ de telle sorte que wàññi nañ ci rubrique yu bëri pour mu adapté wu ak suñu xeetu mutuelle de santé yi ñu yore. ba tax na premier document bi nga xam ne moom la ñuy def moom la ñuy tuddee compte de résultat. compte de résultat nag bu ñu ko déggee mooy ci biir at bi ba ñu dooree ba keroog at bi di jeex lan lañ ci am ci ay produits lan lañ ci am ci ay charges. produit mooy compte yépp yi nga xam ne dañoo commencé par 7 te nekk ressources yoo xam ne day dugg ci biir mutuelle de santé. baneen ba ci topp mooy charge yi maanaam dépense mooy bépp compte ba nga xam ne commencé na par 6 te ñu tuddee ko charge ci biir mutuelle de santé. bu ñu bëggee am nag suñu compte résultat dañuy jël rek li ñuy tuddee produit moins charge. bu ñu ne produit moins charge nag mooy la nga am ci koom nga dindi ci la nga am la nga def ci ay dépense la ca des nag maanaam la génnee ci différence boobu loolu la ñuy tuddee résultat boobu nag mën naa positif. bu positifee maanaam mooy produit yi ñoo ëpp chargé yi su boobaa ñu tuddee ko excédent. su fekkente ni nag charge yi moo ëpp produit yi bu boobaa dañ koy tuddee déficit. donc loolu mooy résultat te calculam jafewul. waxoon naa ci vidéo yi passé que ne buñ ne charge wala ñu ne produit yi mën naa bañ a nekk compte 7 rek mën naa bañ a nekk compte 6 rek parce que ne woon naa compte 8 compte bi nga xam ne moom la ñuy tuddee produit ou charge hors activité ordinaire ma ne woon bu fekkente ne 8 bi dañ ci toftal nombre bu pair produit la bu fekkee dañ ci toftal nombre bu impair charge la. bu boobaa nag ñaari compte yooyu dañ leen di utiliser bu fekkee pair la ñu rattaché ko ci compte 7 yi la bu fekkente ni dafa impair ñu rattaché ko ci compte 6 yi. donc loolu moo ñuy mën a permettre ñu ne lépp luy produit yi moo xam compte 7 ak compte 8 pair yi ñu dindi ci compte 6 moins compte 8 yi nga xam ne dañ ci toftal nombre bu impair mu jox ñu li ñuy tuddee le compte de résultat. donc compte de résultat nag dinañ ci ñëw ci nan la tëddee ñi mu tëddee ñaari partie la partie ba nga xam ne mooy jël ressources yi comme ni ma ko waxee ak beneen partie ba nga xam ne mooy jël charge yi ba doo ko def différence pour am sa résultat. gannaaw résultat boobu suñu ko calculer ba pare dañuy def li ñuy tuddee dañuy élaborer li ñuy tuddee bilan. ci njëlbeen dañu waxoon bilan d'ouverture
mooy bilan bi nga xam ne mooy ubbi at mi. bu at mi demee ba jeex nag dañuy defaat beneen xeetu bilan ñu tudde ko bilan de clôture maanaam bilan tëjte at bi. bilan boobu nag dañu koy defar sur la base des résultats maanaam résultat bi nga xam ne calculé nañ ko ba pare bokk na ci éléments yi nga xam ne day composé wu bilan bi. bilan de clôture nag mooy lan mooy tolluwaayu mutuelle de santé bi gannaaw bu mu fonctionné du 1er janvier au 31 décembre maanaam app bi ba at ba jeexee. bilan nag mën naa sax bañ a nekk at ñu neexee ñu def bilan à mi-parcours wala ñoo dem ba mois de juillet ñu ne nañ def bilan waaye bilan bii ñuy wax nii mooy bilan de fin de période maanaam mutuelle bi kat dox na du 1er janvier ba 31 décembre ñu ne kat fokk ñu def bilan wu mutuelle de santé bi. bilan boobu nag wutewul lool ci wàllu structure ak bilan d'ouverture bi parce que bilan d'ouverture bi éléments ya ca nekk exactement même éléments yooyu dañuy am ci bilan de clôture. bilan bi nag mooy tolluwaay ba nga xam ne dina permettre ñu natt patrimoine mutuelle bi fan la toll wala organisation mutualiste bi ñu natt ay borom fan la toll natt amam xam ñaata la am caisse xam ñaata la am banque xam daal bépp compte ba nga xam ne comme ni ma ko waxee woon commencé na 1 ba 5 ñu répartir leen ci ñaari rubrique yi ñuy tuddee actif ak passif. su boobaa nag ñu doog a def la situation globale wax ne ñun kat élaboré nañ suñu bilan mooy tolluwaay bi ba at ba jeexee. loolu mooy ñaari documents yi nga xam ne ñoo ëpp solo ci li ñuy tuddee état financier. ba ca mujj nag duñ ne lu ñuy remplir la wala mu am maquette déedéet buñ ne état annexé dafa nekk document ba nga xam ne dañuy permettre ñu expliquer dundinu mutuelle de santé bi. buñ ne expliquer dundin bi dañuy xool yan fait maanaam yan moment ñoo ëpp solo ci biir mutuelle de santé bi ci biir at bi bu boobaa ñu bind ko. dañ ci daan def xayma ñu ni xëy na mutuelle de santé bi nga xam ne dafa daan fay facture am mu tolloon ci ay 100 000 wala ay 50 000 ñu dem ba benn weer ñu ne facture ba kat toll na ci 500 000 wala 600 000 dinañ gis ne lu jéggi doye la te loolu war naa am lu ko waral. comme genre situation yooyu bu amee boo ko expliqué wul nit ñi mën nañ ko bañ a xam moo tax loolu nag dañ koy dugal ci li ñuy tuddee état annexé maanaam mooy état bi nga xam ne mooy mën a permettre mutuelle de santé bi mu def un peu sa situation ci mutuelle bi nan la dundee ci biir at bi. dinañ permettre aussi mutuelle mu def situation dette yi parce que tey jii nii mën ngaa am ay bor nga dem ci bilan ba fekk fa benn montant waaye montant boobu mën ngaa bañ a xam ñan ak ñan la. ci biir état financier yi nag foofu la ñuy tënk ñi nga xam ne ñoo amee bor boobu. ci biir état financier yi dinañ ci def situation créance mën nañ caa def situation immobilisation yi maanaam tey mutuelle de santé bi ñaata ordinateur la am ñaata table la am ñaata matériel bi nga xam ne moo nekk ci moom mooy li ñuy tuddee mouvement bi nga xam ne moo mën a permettre ñu def situation immobilisation yi. donc daal bu ñu koy tënk ci état annexé mooy li nga xam ne mën naa permettre ñu retracer lépp la nga xam ne xew na ci biir at bi ci biir mutuelle de santé bi de ce fait xëy na dara du ñu réer ci lu jëm ci wàllu yor ñu mutuelle de santé bi. donc daal bu ñuy tënk état financier mooy nan la ñuy defaree compte de résultat suñu paree ci compte de résultat bi nan la ñuy defaree bilan suñu paree ci bilan bi nag ñu doog a def li ñuy tuddee état annexé loolu yëpp nag boo ko boolee moom la ñuy tuddee état financier te mutuelle de santé bu nekk war koo mën a def parce que loolu ngay ñëw présenter ko assemblée générale déjà présenter ko conseil d'administration bi validé ko ñu doog koo présenter assemblée générale pour wax askan bi yor ñu mutuelle de santé bi parce que loolu tamit dina yokk confiance bi nga xam ne moo war a dox ñi nga xam ne ñooy administrer mutuelle de santé bi ak ñi nga xam ne ñoo leen wóolu dénk leen mutuelle de santé bi ci wàllu yore. compte de résultat bi nag
dañ koy def pour mutuelle de santé bi waaye bii dañuy jàpp ne suñu ay opération mois de mars la yem donc dañu war a def résultat ba au 31 mars donc maanaam résultat wu pour ñetti weer bi nga xam ne mutuelle bi fonctionné na ñu gis ne ci partie bii jëm ci wàllu revenu yi maanaam ressources yi compte ba ci njëkk muy compte 70 ñu tudde ko cotisation boobu dañuy gis ne ci mois de mars bi encaissé nañ ci 87 500 alors beneen ressource bu ñu encaissé waat mooy subvention état parce que état dafa waxoon ne ku cotiser juróom-ñaar téeméer moom mu cotiser juróom-ñaar téeméer ya ca des ci exercice bii nag gis nañ ne état subventionné nañu 2,65 millions mutuelle de santé bi ñaari ressources yooyu la am suñu ko xayma ñaari yëpp cotisation ak subvention day toll ci 2,152,500 donc loolu lañ am ci ressource ñu ne nag duñu yem foofu parce que résultat dañuy calculer fokk ñu xamit moom ñaata la am ci charge yooyu nii lay tëddee dañ naan charge prestation de soins maanaam ñaata lañu fay ci prestation de soins su boobaa it dañuy delluwaat suñu journal de caisse ak suñu journal de banque pour xam ñaari compte yooyu prestation de soins ñaata moo fa nekk suñu xoolee gis nañ ne prestation de soins bi nga xam ne moom la ñuy tuddee compte 60 lañ ca fay toll na ci 64 800 du ñu yem foofu parce que mutuelle bi jënd na fourniture yi mu julli toll na ci 30 000 ñu ni mutuelle de santé bi fay na chargé du personnel maanaam gérant ya fay na leen te mu leen fay toll ci 105 000 suñu boolee loolu yëpp maanaam la mu fay prestation 64 800 la mu fay ci fourniture 30 000 ak la mu fay ci salaire toll na ci 199 800 donc loolu mooy ay charge am ñu gis ne bu ñu bëggee calculer suñu résultat comme nañu ko waxee woon dañuy jël la ñu am ci produit ñu dindi ci la ñu am ci charge ba tax na dañuy jël 2,152,500 bi nga xam ne moom lañ am total produit ñu dindi ci 199 800 yi nga xam ne moom la ñu am charge su boobaa nag ñu doog a wax ne ñun ñii kat am nañu excédent parce que la ñu am ci produit moo ëpp la ñu am ci charge mu toll donc résultat bi 1,952,700 donc mutuelle de santé bi lii la réaliser ci résultat ci ñetti weer yi nga xam ne mu njëkk fonctionnement wu. alors gannaaw résultat bi dañuy ñëw ci bilan bi parce que defar nañ suñu compte résultat ñu woon ci état financier donc premier document bi ñuy élaboré mooy le compte résultat compte résultat bi wane na ne am nañu 1,952,000 loolu excédent la donc normalement dañ koy reporter directement ci suñu bilan suñuy ñëwee ci bilan bi nag lii lañu am parce que bilan bi avantage bi ci nekk mooy dinañ xam fan lañ toll woon moom lañ tudde woon les résultats N-1 su boobaa it dañuy xool lan moo ci yokk ci biir année bi ñu doog ko ci yokk pour am situation N alors bu ñu ñëwee ba mutuelle bay door gisoon nañ ca bilan d'ouverture ba que ni amoon na 500 000 ba nga xam ne matériel la woon te dañ ko gis ci bilan bi ci actif yi alors ñu ni entre temps ci biir jëndaat nañu matériel donc ba at ba jeexee toll nañ ci 690 000 donc ci lu jëm ci matériel fourniture yi même chose 230 000 la toll donc maanaam yokkuwul ci lañu amoon
230 000 la ñu amoon ba ñuy door ci biir at bi dara yokkuwu ci donc ñu continuer maintenir suñu 230 000 boobu ci lu jëm ci wàllu fourniture. ñu ne lan lañ am ci établissement financier yi lu jëm ci banque d'abord ak caisse. ba ñuy door exercice bi newoon nañ am nañu solde 700 000 banque donc banque ba amoon nañ fa 700 000 bi ñu xoolee nag suñu solde journal de banque su ngeen delluwaatee seen journal de banque am na benn solde bu ngeen fa calculer woon solde boobu toll ci 2 385 200 donc ba ñuy clôturer exercice bi ci ñetti weer yu njëkk yi suñu compte banque toll woon na ci 2 385 200 donc 700 000 ba ci ñetti weer yi toll na ci 2 385 200. wàllu kees gi ñu ne ba ñuy door 57 000 rek moo fa newoon waaye gis nañ ne ci ñetti weer yu njëkk yi solde bi toll na ci 327 500 donc loolu mooy suñu situation kees. suñu xaymaa nag dañ naan li ñu am actif yépp maanaam li ñu am ci matériel li ñu am ci fourniture li ñu am banque ak la ñu am caisse suñu ko xaymaa toll ni ci 3 682 700 donc ñun lii la ñu am ci actif. su ñëwee ci passif bi nag du leneen lu mooy ñaata la ñu am ci fonds mutualiste moom la ñuy wax bokk ci droit d'adhésion yi ba mutuelle bay arrêté au 31 décembre ci at ba weesu ñu ngi toll woon ci 382 000 maanaam mooy 382 000 yéen entre temps nag ñetti nit a dugg donc au 31 mars defe naa waxoon nañ ko ñetti nit yooyu dugg moo tax ñu am situation adhésion yi toll ci 385 000 maanaam am na ñetti ñu ci yokku la ñu amoon nag ci résultat ba ñuy ubbeeku ñu tuddee ko résultat 645 000 yii nii day ñëw nekk réserve ci at bi ñu nekk donc day nekk 645 000 yooyu la ñu reporté suñu exercice N ñu doog a ñëw nag ci excédent bi résultat bi du ñu ko calculer waat ndaxte calculer nañ ko ba pare donc dañ koy jël nañ ko trouver rek ñu ñëw dugal ko directement ci exercice bi nga xam ne moom lañ nekk mooy exercice N donc ñu jàpp ne 1 952 700 yi ñu trouvé woon ci suñu compte résultat moom la ñuy jëlaat dugalaat ko fii. ñu ne subvention d'investissement ba ñu door amoon nañ 460 000 entre temps am na lu ci yokku ba mu toll ci 650 000 donc suñu subvention d'investissement toll ñu ci 650 000 ci at bi ñu nekk. suñu xaymaa nag lépp li nga xam ne am nañ ko ci wàllu passif bi day mel ni droit d'adhésion yi boo ko jëlee nga yokk ci la nga amoon ci réserve nga yokk ci sa résultat nga yokk ci sa subvention d'investissement suñu gisee dañuy xam ne la ñu trouvé actif muy 3 632 700 exactement loolu la ñuy trouvé waat ci passif bi mu nekk 3 632 700 ñu doog a wax ne kat ñun suñu bilan équilibré na donc la ñu am ci actif exactement loolu la ñu am ci passif bu ñu respecté norme yi nga xam ne moo waral ñu enregistré numéro de compte benn bu nekk.